coow yi di am ñi nga xam ne benn minute lañ ci war a wax rek mu jeex gars yi di ci détail may ngóor si importance bu mu amu ko te ñun tal nañ leneen ku nu woo ji fitna nag di nga doyal sëkk moom di nga doyal sëkk ndax wa kam min fi'atin xalilatun xalabat fi'atun kathira bi isnillah wallahu maa sabirin ñun duñ ay rebelle duñ ay terroriste waaye sëñ Tuubaa day ab sénégalais du étranger dëkk ci réew mi liggéey fi loo xam ne ñépp dañ ko war a ndokkeel te jaajëfal ko ñu bëgg a jël sëñ bi exposé ko def ko moroomum gone yi te du seen moroomum baay du seen moroomum maam kooku rëgaluñ ci kon nañ ca wax lañ ca war a wax noppi ca ndax am na lool ku koy wax ci làqutu ngay mujjee ci sa dund parce que wax ko ba noppi di train di ci mbedd yi amul kenn ku la mën a sécuriser tooñ sëñ bi di traîner ci mbedd yi kenn mënu laa sécuriser amatoo sécurité kon li baax mooy ab jullit warta tooñ ab sénégalais même bu fekkoon ne da ngay fo ak di opposé wu ak di nitu TikTok ak nitu réseaux sociaux bu ñu xasee ba dugal la ci appareil bu tudd palais de la république da nga war a am esprit de dépassement appareil bu tudd état appareil bu tudd palais de la république esprit de dépassement nga war a am waaye war ngaa weesu idée yi toog ci ay TikTok di waasante ka dàggasante kooku taxul nit ñi jox la seen alal di la ko jiiteloo te loolu la tàmbale ci président ba ci suuf nañ dégg loolu te xam ne ku ñu jox mbir ci réew yenn poste de responsabilité yi da nga war a way deng te bañ a def lenn lu wayadi loo xam ne danañ ca xeebee ña la jox ndomb ak tànk ga wala ñu xeebee ci Sénégal Omar Diagne mii la xawma waa ji nu mu tuddati Cheikh Omar Diagne keroog bi nga xamee ne mi ngi xeex lii tudd waaw mbirum góor jigéen mook Sëriñ Babacar Mbuub ànd sàmm jikko yi ñëw nañ ba Kër Masaar sama kër te li ma koy dimbalee mooy man kenn laa ci taalibey Sëñ Tuubaa yi kenn laa man ci taalibey Sëñ Tuubaa yi te ba ma waxee ba noppi am na lu mu teg ca wax ja loo xam ne dane woon foogut ne kilifa diine yi xam nañ loolu wala ñu yàgg fa ñun lan lañ mën a xam mbaa ñu jàng ko ba defee ne kilifa diine yi xam nañ ñun xam nañ lu kilifa diine xamul léegi-léegi état dafay naase erreur dafay gis kilifa diine dafay ne tudd doom ak julleem néew la man lu gaa yi man nañ ko boole ko tudd doom ak julleem néew du ñuy dof ci réew mii la ñu dëkk gagné élection du tax nga defee ne yaa moom nguur gi yaa moom réew mi moom waa réew mi déedéet daa am lu ñu la dénk te nun nooy cotiser di la fay weer ni ñu la wegalee sa mbir noonu nga ñuy wegalee sunu mbir ndax nit dana am jabar mu ne ci kër te du jubóog waa kër ga te taxul mocc ko waaye da koo bëgg boo xasee xam ne bëgg na ko maslaal ak moom ca loolee kon nu nit ni nu mel ci Serigne Touba li baax mooy nan nu ko waggaral am na ñoo xam ne boo demee ñu won la ne kii mooy seenub dalay lama am na ñooñ boo demee ñu won la benn këf ku xaw a ron te nuru nit te du ko ñu ne mooy Bouddha ci ñoom ñu def ko yàlla te àddina fi mu toll ñi ñuy jàngal démocratie mën nañoo muñ loolu di ko wéyaale soo demee Angleterre gi ñu raw ci démocratie am nañ buur boo xam ni balaa kenn def wala nga wax ci biir gouvernement bi da ngay tàggu buur bi te nguur ga ñoo yilif police yilif gendarmerie yilif armée keroog ba nga xamee ne Omar Diagne ñëw na fa ma wax ba noppi di wax ci lan mooy crise économique ma ne ko crise économique existé wul crise des valeurs moo existé crise économique pour mu exister il faut dañuy dem ba pétrole ñàkk ci suuf si or ñàkk ndox ñàkk fruit du am meew du am jaww ji ndox mi duutu wàccati suuf si duutu tooy ñax du fi jabbi loolu mooy indi crise économique mais lii fi xew benn organisation la pour am ay lobby maçonnique yoo xam ne dañoo bëgg a génnee nit ñi ci seen pas-pas yeeg gëm-gëm yi ñu poñe am bi bu ñu poñee am bi nit ñi dañuy dund ci ak ñàkk ñu commencé nag léegi indi ay xeeti valeurs yoo xam ne contre suñu valeurs yi fi nekkoon du ay valeurs sax ñoom mais dañuy indi ay jikko contre valeurs yi dama mel ne ku ko doon jàngal di ko jox ay cours xaw ma grammatical lañ ko xaw ma cours nan lañ koy waxeeti
waa magistral di ko jox ay cours magistral moom mu ne dafa yéemu ci ni ma décortiquer lan mooy crise économique ak crise des valeurs mu ne ma maa ngi doog a gis sëriñ kon man mii mu wax ne maa ngi doog a gis sëriñ man ab donga laa ci sëriñ boobu mu yoxal man ab donga laa bu ndaw ci sëriñ boobu mu yoxal danaa ko dimbali ndax bi ñu wax fii Macron dama ne leen Macron ba ñu yonent bi da ko xamut waaye Cheikh Omar dafa sori sëriñ bi dañ ko war a dimbali mu jege sëriñ bi su jegee sëriñ bi dana xam sëriñ bi problème mu sori sëñ Touba la am te li ko soril sëñ Touba mën naa am li muy gis ñu koy exposé ci kanamam loolu la jàppee sëriñ bi ndax man bi mu toogee ak man dafa nangu dëgg-dëgg li may wax ak moom yéen a ngi toog ci jataay bi Oustaz Dramé ngi toog Babacar Mbuuba ngi toog ak ñeneen ñoo xam ne jàppatuma leen kon générosité boobu ma wone maa ngi ko nampee ci njàngaleem ñu sëñ Tuubaa yar Sëriñ Tuubaa mooy kuy defar jamono te jamono boobu may wax moom yëg na ne man li may wax daf koo góndi te man kenn laa ci ndaw yi Sëriñ Tuubaa yi ñi ci gën a ñàkk solo sëriñ bi laa ne même bu woyutoon arab yu jub duñ topp li muy wax ci làkku jàmbur ndokk nag moom bi ko jawatu rabbi bi lisaanil arab yàlla may ko mu dëkkaaleeg yàlla ci langu arab maîtriser ko xam ko xamin woo xam ne ña ko nàmp xamee wuñ ko noonu sëriñ bi def baat yoo xam ne ñoom dañuy dem wëri ay dictionnaire pour mën koo xam te booba téere yombut te fi mu toll koo fi dégg mu weddi dara wala muy diingat benn bayit day dem ba yàgg mu ne wat selaw parce que dem na seeti dictionnaire yi kon nga xam ne kooku kon yàllaa ko doon talqiin mbir yi di ko sol bu sëñ bi doon wax ay wolof sax noonu dimension spirituelle bi sëriñ bi waxee ñun moom la ñuy déglu moom la ñuy fuglu kullu man lam yuhibbuni ala wajalin wala yulaquna maaraamu wala al baaba sëñ Tuubaa nee na ñi ma bëggul seen xol du sedd ci àddina kon massa ku bañ sëñ Tuubaa massa képp koo xam ne xolam sopp sëriñ Tuubaa nekku ci maa ngi leen di massawu yàlla na leen yàlla dimbali bañ xam sëñ Tuubaa bu ñu ko xamee daanu ko bëgg daanu ko sopp daañu ko jàpp maa ngi leen di jéggalu bu baax a baax leer na Sénégalais yépp ne lii ma wax yàlla rek a tax ma wax ko yonent bi sëriñ Tuubaa politique ma awma parti yéen ñi màndal lan laa leen di wax bu élection jotee ku nekk àndal ak ku la neex kon man jaayuma leen bu ma neexoon ma téye leen te seeni carte waaw xam nañu ko bu baax yéen it yéen a ma gënal lépp yéen a ma gënal ñépp waaw amu leen lu dul man awma lu dul yéen a ma gënal ñépp yéen a ma gënal lépp